Sénégal xool leen Diomaye xamul fi muy bind xamul fu muy signé xool waa ji daw si na di ko wax fu muy bind gars yi di ko contrôler xool leen ko bala muy def fii lu bon mais Diomaye ñi ko jege sax xëy na ñoo ko gën a mérité nekk président ki joxoon Anta Babacar Ngom dëkk bi sax moo gën ñi ko jox maa rus bu leen sore xool leen ambaalu fu mu taxaw ak jabar ji ñu ngi reetaan ñu ngi xaxataay reetaan xam ni ab jondoo ab dof ab ngaak ñooñu lañu jox suñu dëkk sénégalais ñoo bëgg lu bon dëgg sénégalais moo bëgg lu bon te Diomaye ay nit yu bëri Sénégal ñun ñu bëri ñoo ko wër fii ñii rek ñoo génn xamul nu muy signé mu ngi lox fu mu nekk nii non sénégalais yee bëgg lu bon sénégalais yee bëgg lu bon xoolal Embalo mu ngi reetaan Embalo reetaanal ñun Sénégal président bu jondoo la ñu am daf nga aka kii mooy ngundum